ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind Fat2S TV bés abonné bul fàtte bés cloche de notification bi ngir mën a jot suñu information. jëf sëñ As Bamba maa ngi lay nuyu di la ziar di jiital ci nuyoo beeg ziar bi suñu kilifa yi ci kaw yëpp bu ma ci tuddee ku mel ni sëñ Ndiaye Amza jëwriñ universel ak yeneen jëwriñu zone yëpp di ci tudd sama bosi bopp muy sëñ Mortala Sarr ak sëñ Jabel Ndaw ak ñoom i sëñ Ahmadou Mboub Guèye tubaar fakàlla Ahmadou Sam Lo sëñ Xaadim Sow doon ñëpp ay jëwriñ te zone bi ak sëñ Bunaama Diop ak yow mi tamit macha allah nga nekk jëwriñ fii ci Touba yore communication ngeen yóbbaale ñi ci des ñëpp ak sëñ Bàcc Saliou nga xam ne mooy suñu jëwriñ national ñu ngi leen di ziar bu baax a baax bàjjen Kumba nga xam ne mooy bàjjenu universel moom it macha allah ñu di ko wax Kumba Ñang ak soxna yëpp ci zone yëpp nag maa leen di ziar di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay yi macha allah. li nga wax nag am na solo lool ndax liggéeyu fondation ànd jëfal sëñ Saliou yaakaar naa ne teel na ràññeeku ndax ba ñu juddoo ak léegi yàggul tubaar fa kàlla macha allah waaye maanaam dox bi dëgër na. boo gisee loolu nag yitte ji ñu jox liggéey bi la ak pas-pas bi li ñuy doon ay ndaw yëpp nag góor ak jigéen wax dëgg yàlla doon nañu ñoo xam ñu am pasteef lañ ci liggéey bi ñu bëgg li ñuy def lañu ñu ko gëm lañu te loolu dafa am solo waaye nag suñu sang bi moo ni toll muy sëñ Saliou Mbacké mu Cheikhul Khadim macha allah balaay sa kooku ku ne dangay ànd di ko jëfal doo ci mën a boole caaxaan doo ci mën a boole tayal doo ci mën a boole ñàkk pasteef ndax moom moo ni toll moom moo ni doxe mooy borom jamono kon nag loolu dafa feeñ ci liggéey bi wax dëgg yàlla yàgg noo juddu waaye macha allah dañuy boole ci lépp li nga xam ne tey jii yoonu murid bi mu ngi koy doxal rawatina lépp loo xam ne sëñ Muntaxa Mbacké Bachir suñu xalifatul am yàlla na fi yàgg lool Mbacké balla te wér moom mu ngi koy yëkkati ci liggéey bi kon alhamdulilah rabil alamin rek la ñuy wax waaye xam nga nag yoon bu jeexul waaxusul du jeex te it ñun bu nu sañoon rek ni ñu déparé rek noonu la ñuy arrivé muy rek ñuy galopé di gën a rëppatal di gën a laxasaayu di gën a jaaju te xam ne liggéey bi loolu la laaj te borom liggéey bi wax dëgg yàlla ëpp na loolu kon nag bu ko defee nag dañoo war a baral dox bi waaye taral ko waaye tamit boole ci ak Pastef gu matale ci wàll wu nekk nag fexe nag ba am suñu doole bopp te kenn ku ci nekk la nga jigee ak sëriñ bi muy danga koo bëgg mu gënal la lépp ba sa sant bàyyi sax danga koy bàyyi naan man la diw Saliou man la diw Saliou kon loolu firnde na ci bëgg ki nga xam ne nii moom ngay toftale saw tur kon bu ko defee ñu taxawee ni nag daal di góorgóorlu ci addee daal kenn waru cee soññ ab murit ma doon wax ne addee daal kenn waru cee soññ ab murit ndax loolu bokk naa ci contrat murit ak sëriñam muy joxe addee kooku c'est la moindre des choses ku nekk warloo nga ko weer wu nekk dee koy def jarul sab jëwriñ di la sonn jarul mu di la soññ ba di ca jële ab dënn bu tàng dangaa war rek bu weer dee nga def li la war mooy nga joxe sa addee jaayante it loolu yaakaar naa ne ci yoon wi lañ ko fekk moo sos yoon wi moo ko dëgëral te incha allah rabi noonu rek lay demee ba abadan am murid daal day ñeme jaayante mooy di jël saw ñaq di ñuqi di joxe ndax loolu mooy tax kat sëb sëriñ man laa yóbbu fa nga xamee ne nii moom ngay ñaan yàlla sa borom loolu nag mooy waral boo koy joxe da ngay tegu ci yoon wi te sëriñ si nee nañu waa kër sëñ Bamba nee nañu ku tegu ci yoon wi la ñu mën a yóbbaale waaye nag ku ca teguwul moom garanti wuñu la dara kon nag am murit daal day góorgóorlu di def yëfu murit mooy loolu ma la wax addee jaayante ak it di barkeelu foo toll rek te xam ne la ngay am ñoo la ko taw féexe kon war nga caa dindi di si sàcc saa su ne di ko def ci yoon wi te xam ne ñoom kat suñu sang yooyu du ñu woote dara lu dul lu ñuy taw féexal ñun taalibe yi tey ak ëllëg kon ñëwal defal sa bopp loolu kenn waru caa soññe gaañi nan leen góorgóorlu kat
ci joxe adiya Diayanté ak di barkeelu fu nu toll ndax loolu mooy suñu tawfeex tey ak ëllëg kon loolu daal maa ngi ciy soññ sama bopp di ci soññ taalibe yëpp ba pare nag it ñu am nag ay kilifa ndax it loolu baax na ci di jëfe ndigal di bàyyi tere nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ba lu suñu kilifa yi digal rek ñu nekk ci bu ñu bàyyiloo ñu bàyyi te xam ne loolu tamit mooy yoonu murit daal day am kilifa macha allah kon nañ ci nekk rek ba abadan ànd ceeg Pastef goo xam ne rek tubaar fakàll lépp luñ ci séenu rek ci aw yiw dinañu am lu romb suñu njort ci barke Maam Borom Touba. ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind Fat2S TV bés abonné bul fàtte bés cloche de notification bi ngir mën a jot suñu information.